واجعله يا ربي أحب مسكني في أرضنا لك ولمعصني والتم داري عن الفجور والفسق والباطل في دهور وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب سربها وأكلها واجعل حريمنا حريما آمنا وكن بحفظه كفيلا ضامنا واجبل لها خير من الجهات عتيت وكفي عن الآفات عطني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أعول يا الله يا عفيز يا ذا الأمر يا فائق الخلق محا بالقاري نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد. kuréel gii nga xamante ne mooy kuréelu taxawu soxna yi nekk benn pàcc si kuréelu Sayyidatul Firdaws yi nga xamante ne kii nga xamante ne mooy borom daara ji ñu nekk moom Serigne Alioune Aïdara Mbacké ibnu Serigne Dame Faty Mbacké ibnu Maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal daaru moo ko taxaw fii ci région de Dakar ci département Kër Massar. daara ji nag mooy complexe Soxna Faty Issa Diop comme ni ngeen ko gisee ndongo yaa ngi ne de defe naa def nañ prestation ñoom it jàng ba pare noonu la sëriñ bi amee ay daara tarbiya fépp ci Sénégal jamono ji ñuy waxee sax ma nga ca bitim réew moom it di doxal mission bu tedd bi nga xamante ne moo ngi koy defal maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul maam Thierno borom Daaru Muxti. ñu ngi présenté soxna yi ñoom chaque année ni ngeen ko gisee nii lañ koy doxee dañuy ñëw indi ay don ci daara ji taxaw ci ndongo yi ci li ñu gën a soxla ci ay denrées alimentaires taxaw leen comme ni ngeen ko gisee yëpp ba ci ay yére ay jàllaabe gis ngeen jàllaabe ay gars yi sol ñëpp mu ñoo koy ñawlu yooyu yëpp pour taxaw ndongo yi ngir xam ne njàngale alxuraan li nga xamante ne moom la si sunu borom wax ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxaw. xam ngeen ni fii internat la xam ngeen ni sëriñ bi di doxee lu si bëree bëri ci internat yi léegi xam ngeen ni maanaam ñu si bëree bëri ni war parents yi waroon doxalee maanaam taxawu woon ko comme ñoom dañuy ñëw doon pneu secours ci internat yi di jàppale waat sëriñ bi bu baax ndax charge bu ëpp ci liggéey bi boo xoolee sëriñ Alioune Aïdara Mbacké moo ko yanu ñi fi teew ñëpp xam nañ ko ak ñi xam sëriñ bi yëpp moom dafa teel a gàddu responsabilité waaw kon ñoo ngi leen di jaajëfal
bu baax a baax ci li nga xam ne chaque année ñu def ko te chaque année day gën a yokk di gën a am ak tawféex ci njiital soxna yooyu dañuy ginnaaw bu ñu defee présentation bi dañuy jox soxna Amina moom it étudiante la en informatique ñu wax ne gis nga waa daara ji rek ñoom la sëriñ bi joxaat liggéey bi ñoom it ñu doon ay jàmbaar daanaka bi ñuy toll nii la leen sëriñ bi di soññ si wàllum njàng ak taxaw ba yàlla dogal tey ñoom ñëpp ku si nekk ñoo ngi ci daara yi kawe yi ñii ñoo ngi ci barabu liggéeykaay yi ñoo ñëwaat di taxawaat daara ji nii kon continuité la nii lay demee ñoom it bu subaa nii la ñuy taxawee suñu yeneen i rakk ak seen yeneen i doom yoo xamante ne bëgg na ne maanaam bu subaa moom it ñu taxaw ko taxaw gu gën a kawe njort nii dañuy woo soxna Amina étudiante la en informatique moom it mu def une énumération des dons yi nga xamante ne kuréel gii di taxaw ndongo yi bokk ci Sayyidatul Firdawsi yi nga xamante ne ci daaree Seydina mu Karam Xidmatul Xadim ñoom ci lañ bokk soxna Amina bismillah awuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah comme ni ko sëñ bi waxee rek waa association taxawu ndongo yi ñoo ñëwaat tey ci daara Soxna Faty Issa pour joxewaat beneen collecte de dons mu nekk loo xam ne ñu ngi koy def depuis 2019 collecte de dons ren bi nag dañ ko basé ci denrée alimentaire bokk na ci li ñu fàggu 2 tonnes de sac de riz 30 sacs de biscuits 30 bouteilles d'huile 5 litres 50 kg de sucre 10 kg de café 2 sacs de mil de 50 kg 4 satala 3 balais et habits yi tamit mooy jàllaaba yi ndongo bi comme bi ndongo bi sol bi que sëñ bi moo ne ñu fàggul leen ay jàllaaba au lieu de ay pull ndax moo gën a durable moo tax ñu defal ci 70 am na tamit chauffe-eau benn thermos 2 seaux 4 pots chocolat yu mag mburaake ak 3 nat ñu ànd seeg xeeb lool te di ñaan mu yokk incha allah jërë ngeen jëf